السلام عليكم. نيو دائرة المنتدبين لتعليم علوم الدين تدين زيارة نقول لن مواي دلن بالو أق di ñaan yàlla nii ñu ko teewe ren yàlla ñu ko teewe ni gëni déwén déwén dàqal nu ren su namee ñaaw yàlla mel na ren fa tabarakallahu fa tabarakallahu fa tabarakallahu sunu xol sedd na sunu xel dal na waa daara ji ak soppey daara yi ak njabootu soppe yi ñépp ñu ngi leen di nuyu wax dëgg yàlla daal la sallallahu alayhi wa sallam wax def ngeen ko nekku leen juróomeel ba de ma ni nekku leen juróomeel ba kun aaliman aw mutaalliman أو معلما أو مستمعا أو محبا ولا تكن الخامسة فتالك أي مبغضا محمد نينا نكال دي أجي خم ولا ngay kuy xamlu wala ngay kuy xamle wala ngay kuy déglu ko xam wala nga sopp waaye bul nekk juróomeel ba mooy aji bañ fóore dalu leen koo mas a jàngal bu amee xam-xam mooy nekk sa première noon waaye jàngal ay nit ñu gën laa bëgg say doom gën laa bëgg sa njaboot loolu seen jagle la yal na yàlla fay leen te kat lii du sama mbirum Cheikh Al Khalifa mbirum Seydi Hadji Malick ndax man ndongoom laa taalibe laa alarbaam laa kon bu ngeen ma dee teral xalifa ngeen teral Hadji Malick ngeen teral Cheikh Al Khalifa ngeen teral Alhaji Abdou ngeen teral sëñ Moustapha ngeen teral Cheikh Tidiane si ngeen teral Abdoul Aziz ngeen teral xadara bi ngeen teral yal na yàlla teral leen fa tabarakallah masen ngeen wëlëre nag te damay wax ni jamono xam-xam yéemewu fi boo xàmmee fiil xàmmee faayil ba nekk sa rëy làmmeñ foo fanaan ñu ne waa jàngoog loolu bari na alal yéemewul boo ñemee yàlla fa bukki suule bukki leen nga bari leen yéemewul an lu jafe waay ànd ak sa waay ci wëlëre ren ba déwan waccu la waccoo ko ci la mbir ma te mooy lii daaw nag da ngeen maa sas aw ngémb saat fatiha ren nag ñu ne kat danoo bëgg nga raxal nu ci jawharatul kamal jawharatul kamalu tàngaay bii nag ñu ne dañoo bëgg ka ren marabu booy waxtaan ren sunu affaire yëpp mooy na nga nu firil jawharatul kamal ma ne waa ji daara buur la kat jawharatul kamal ni mu garaawee nga xam ne ak poose woom sax lu ne la ñu daggata daggat ndax mu mën a poose wu ñu ne ma nag léegi loolu ñu dagganoon daggata daggat muy ndeyi mbilli jël moom la ñu bëgg nga firil nu ko muy jawharatul kamal xam nga tariqa bi mu soog a ñëw ci cheikh maamam jox ko téeméeri astaghfirullah la azim alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum laazim bu njëkk téeméeri astaghfirullah téeméeri salaat fatiha téeméeri la ilaha illallah bi nga koy jox wasifa nag ñu jox ko téeméeri astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum ak téeméeri salaat fatiha ak ñaari téeméeri la ilaha illallah booba jawhara wàccagul bi ñu bëggee jawhara wàcc te jawhara nag dafa ànd ak yëfam ñu texeet juróom-ñaar fukki astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum teg fee mu des fanweer laa ilaaha illallaah comme ñaari téeméer la woon
ñu ni tëpp téeméer ba teg fee saar fatiha di woon téeméer ñu ni tëpp juróom fukk teg fee mu des fanweer ci astaghfirullah juróom fukk saar fatiha téeméer laa lay laa jëwal a sama waa ji soo ko mën a dugg si soo ko mën a am place da ngeen sama kàddoo gaañ dama ni téeméeri astaghfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwa alhayyul qayyum téeméeri saar fatiha ñaari téeméeri laa ilaha illallah moo doon wazifa bu jëkk bi jawhar a ñëwagul bi jawhar waree ñëw nag pour posé wu si juróom-ñaar fukk ci astaghfirullah alazim alladi ñu teq ko teg fee saar fatiha ñu jël ci juróom fukk teg fee mu des juróom fukk laa ilaaha illallaah ñu teq téeméer ñaar téeméer la woon ñu teq téeméer ba teg fee muy fanweeri astaghfirullah juróom fukki saar fatiha téeméer laa ilaaha illallaah jawhar ñoo mën a posé wu si loolu la ngeen may bëgg a firiloo yéen waa daara ji ak ñi bokk ci tarixa bi yëpp ak ñi taaten ñëpp waaw góore waay waaw nit boo ko joxee marchandise te wóolu ko jox ko bagage te wóolu ko nu ko deex def te marchandise ma sallallahu alayhi wa sallam ba muy jox Cheikh Ahmad Tijaan da koo jox ni ko lépp roog jox naa la carte blanche moom mu xool mbir mi nag ñu ni ko nag diis na na nga xool na mu gën a woyofee nga doxale ko noona mu seet jëwhar mu garaaw lool Cheikh Ahmad Tijaan moo ko soppete noona léegi nag gaañu ma ñëw ci mbir mi bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa sallim ngeen dikk nag ngir sàkku déggoo ak xemmam ak yéwénal ak mbir ak nag alaxira ak bëgg nag ma wax leen lëf ci maanaam jawtu kamaal jawtu kamaal mi nga xam ni géej la goo xam ni géej gu xóot a xóot la tàkk ma rek doy na way fii ña waxuma dugg ci biir waaye nag ñeme naa lu tax Cheikh Ahmad Tijaan nee na moom mi nga xam ni mooy sunu sang di sunu jotalikuwaay di borom jamono di yéeme ci jamono di kenn ci jamonoom di borom waxtu wa jëriñ nañu ci jawatu kamaal njëriñ loo xam ni doy na mat na sax na nee na inna hadihi salaat al musammaata cheikh ay wax bi jawatil kamaal من إملاء رسول الله صلى الله عليه وسلم لشيخنا القطب رباني مولانا أبا العباس التجاني وذكر لها رسول الله صلى الله عليه وسلم خواص منها أن المرة الواحدة تعدل تفسيرها العالم 3 مرات ومنها أن من قرأ 7 إلى ما لا نهاية له تحضره روح النبي صلى الله عليه وسلم والخلفاء 4 ما دام يذكرها ومنها أن من لازمها أزيد من 7 مرات يحبه النبي صلى الله عليه وسلم محبة خاصة ولا يموت حتى يكون من أولياء الله وقال سيدنا الشيخ عنه من دام على 7 إن النوم على طهر كاملة وفراش طاهر إلى النبي صلى الله عليه وسلم Cheikh Ahmad Tijaan nee na maamam nee na ko Cheikh Ahmad Tijaan nee na maamam nee na ko benn jawtul kamaal ku ko jàng mboolem loo xam ne aalam yaa ngi koy sabbaa muy aalam mulk aalam balakoot aalamul jabaroot aalamul naasoot aalamul haahoot aalamul lamri mboolem aalami li ñu sabbal yëpp benn per jawtu kamaal ko gën a for ci yàlla Cheikh Ahmad Tijaan nee na maamam nee na ko anna man qara 7 ila ma la nihayata la taxduru ruuxu nabi sallallahu alayhi wa sallam wal xulafaa 4 képp ko xam ne jàng na jawtul kamaal juróom-ñaari yoon te sellal njàngin wa sallallahu alayhi wa sallam ak xulafaa 4 yëpp danañ ko gane si maa la ko wax nee na képp koo xam ne jàng na jawtul kamaal lépp nag juróom-ñaari yoon boo soppee Muhammad Muhammad sopp na la boo soppul Muhammad Muhammad sopp na la nee na maamam nee na ko te kat wala yakunu xata wala yamuutu xata yakun min awliyaa yi képp ku jàng jawtu kamaal boo ko yëgee bala ngaa dee waliyu nga boo ko yëgul waliyu nga benn wilaaya gi ñu wan la ko ci sa dund wala ñu bàyyi ba ngay sukuraat wala booy dekki aljana ñu takk sa garaatu wilaaya waaye du mën a ñàkk nee na
maamam nee na ko ba xaal sidna cheikh min nabi salaa sallam man daama alayha saban inda nawmi ala taati kamilatin wa firashin tahirin yara nabi sallallahu alayhi wa sallam képp koo xam ni yaa ngi jàng jawtu kamaal bala ngaa tëdd li nga sol laab fa ngay tëdd laab nga di ko jàng bala ngaa tëdd juróom-ñaari yoon bala ngaa dee da nga gis Muhammad jëhëratan waaw loolu nag mooy lan allahuma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniyati والياقوتة المتحققة الحائطة بمركز الفهم والمعاني اللهم صل وسلم اللهم يا الله اللهم يبول بدا يتدانك ما يدو يكتك صل يلا nga dolli xéewal وسلم te nga dolli wóolu على عين رحمتي ci jëmm yërmande ja rabbaani ko jóg borom dina allahumma nag وأن الميم المفتوحة المشددة اللهم زيدت لتشعر بأن هذا الاسم الأعظم اجتمعت فيه أسماء الله كلها اللهم من مرمى بوغي سا دولي كوتا أسماء الله الحسنى يب دي يوم ñen fukk ak juroom ñen tur yàlla yépp yàlla ko rënk ci mi marama فيه 99 اسما من اسماء الله تعالى فمعنى اللهم يا الله الذي له الاسماء الحسنى yow yàlla mi nga xam ni yaay borom tur yu màgg yi fekk nag allahu la woon yaa allahu la woon ñu soppi yaay bu naa daama mi mara moo tax da wax yallahumma dama ni yaa allahumma fi nekkoon yow yàlla yaay mu naa daaga lañ soppi mi mara muy allahumma moo tax daga nu ngaan yallahumma ndax yaa ji watte nga ko ba noppi kon loo ko indeeti ya allahu ngay mën a wax wala allahumma rek déedéet wa shazala yallahumma bil xaridi nee na nag allahumma tawajjuh lil matlubi wa talabin li xuduri al marghubi bi tawassul bismi al azam alladi ida daa bi ajaaba wa in saala bi ata nee na allahumma nag lépp lu ñuy ñaan te mu ismillahi al-azam moom la ci yàlla jiital lu tax baat la boo xam ni loo ko jiital loo ci ñaan yàlla mooy mbaal mi moom la ñu ne bëjën yi boo bëggee tugg ci biir géej te bëgg am ay jën boo amul mbaal nooy amee jën waay allahumma nag mooy caax bi boo amee caax bi nag dugal ko ci biir géej gi loo bëgg a jàpp ci jën da nga ko ca jàpp yow buur bi nag salli yàlla nga dolli xéewal ala ayni rahmati ci jëmmi yërmande ja ar rabbaaniyati kay ko jóg yàlla maanaam ala sayidina wa mawlana muhammad ayni haqiqatin wa daati rahmati almufidati ala jami alwujudi fardan arabaniya yow yàlla yàlla nga dolli xéewal ci jëmmi dëgg-dëgg yërmande ja tey jëmmi borom yërmande ji nga xam ni moo bëbb ci mboolem li yàlla amal yépp kenn par kenn ak mboolem ak ñëpp yërmande yàlla moo bëbb ci moom رحمة ربانية والياقوتة المتحققة وإنما أضيفت إلى الحالة الربانية لأن هذا الرحمة المفيدة على سائر الوجود ذرة قطعة من نور إلهية فبان لك أن الفيض من ذاته ينقسم إلى رحمتين رحمة الأولى إفادة الوجود على جميع الأكوان حتى خرج من العدم إلى الوجود ورحمة الثانية إفادة الفيض رحمات إلهية على جميعها من جملة الأرزاق والمنافع والمواهب والمنح نينا بوغس رحمة ربانية رحمة laaf ko ci rabbaaniya muy ko dug yàlla nee na yërmande ji mooy yërmande ji nga xam ni day bëbb ci mboolem yu yàlla amal tuuti par tuuti dogit par dogit muy bir nag ni bëbb googule ak yërmande dana sédd ko ñaari xaaj yërmande yu jëkk ji mooy amal gi nga xam ne yàlla amal na ko mbindee fi bëbb ci moom leeram te booba amaguñu dara yërmande ñaareel ga mooy yërmande li nga xam ne yàlla ko bëbb ci nit ñi bi mu leen amalee ba noppi wërsëg yi njariñ yi may yi ak yi ñu mën a maye moo tax Muhammad di aynu rahmati rabbaniya ndax li annahu
رحم جميع الوجود بوجوده صلى الله عليه وسلم ومن فيض الجود أيضا رحم جميع الوجود فإذا قيل في نوع رحمة ربانية صلى الله عليه وسلم وعلى هذا أن جميع الوجود كلها نشأ عن رحمة الله ولذلك قال تعالى ورحمتي وسعت كل شيء أو قال تعالى وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين nee na sallallahu alayhi wa sallam mooy yërmande mooy borom yërmande ji nga xam ni moom la yàlla wax ci alquran nii boo gisee yàlla wax ci alquran nii wa rahmati sama yërmande man yàlla wasiat ëpp na kulla shay'in mu waxaat ne wa ma arsalnaaka yónni wuñ la yow Muhammad illa rahmatan ndëree nga yërmande lil aalamina ñël bindéef yi moo tax muy andi rahmati rabbaniya wal yaquutati al mutahaqiqati al haitati bi markazi al fuhumi wal maani wal yaquutati Muhammad mooy wurus wa al mutahaqiqati guddi aji dëgg-dëggi wurus di aji dëgg-dëgg ga waaw lu tax Muhammad ñu naan yaquutati mutahaqiqati te Muhammad moo gën a rafet wurus ñu tax ñoo askane wurus mu ni wahiya nag min tashbihi al balighi wa shabaha bil yaquuti li kawni gaayata ma yudriku naasa fi sifaa'i wa sharafi wal uluwi id huwa gaayatu al jawahiri safiyati aaliya fa lida ustu'ira lahu ismu al yaquuti وإن كان هو أشرف من الياقوت وأصفى وأعلى على حد قول تعالى مثل نوره كمشكاة الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح للمصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور نينا محمد lu tax ñu naan Muhammad nag mooy wurus wa ba nga xam ne mooy aji dëgg-dëgg ja ñu ne waaw boo gisee ñu ne Muhammad ci wulus tashbihu baliix la caata bayaat nirale gi rek nirale gi dafa am dayoo ci atta bayaan ndax sallallahu alayhi wa sallam moo gën a rafet wurus waaye nag wurus lañu war a mën a taaroo ci adduna moom la ñu mën a misaale waaye Muhammad sallallahu alayhi wa sallam taaram ëpp na wurus mi ngi mel ni yàlla wax ni allahu yàlla kat nuuru samawaati mooy leer asamaan juróom-ñaar wala di suufi juróom-ñaar masulu nuur yi melow leeru yàlla ka mishkaatin mi ngi mel ni lamp boo xam ni fiiha nekk na ca misbaaxu lamp al misbaax xam nañ ni yàlla leeram moo ëpp lamp waaye comme lamp la ñu war a mën a misaale nag muy lamp électricité nga xam ni la ko ëmb muy lamp muy weer ba ca kaw lay leer ca biir ne ca biir fii di sujaaja moo tax sallallahu alayhi wa sallam ñun ñu moom daal moo yaaxuti mutahaqqati yaani lu ma jullu nag bi jami sifaati wal asmaa lati yadooqa alayha wujudul kawni mboola melow yàlla ak turi yàlla yi nga xam ni kuy wax ci ngay taxaw kuy def ci ngay taxaw moo tax Muhammad ñu tudde ko yaaxuti mutahaqqiqa alxaitati kadi aji peeg bi markazil fuhumi ci saxu dëgg ya wal maani ak maanaaya cey alxaitati kadi aji peeg moom Muhammad bi markazil fuhumi ci saxu dëgg ya wal maani ak maanaa yépp waaw markazil fuhumi wal maani mooy lan qasama alxaqu subhanahu wa taala li xalqihi fi idraaki jamii almaani alkalaami fi jamii kutubihi wa fi idraaki maani asmaa'ihi wa sifaatihi ila ijtamaat tilka fuhuma maqsumatu kullaha jaman waxida nee na turu yàlla yu tedd yi ak melo yu tedd yi ak xam-xamu yàlla yu tedd yëpp sallallahu alayhi wa sallam yàlla xamale na ko loola mbiram ba amul dara war a mën a faj tijaari woo ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax markazi fuhum wal maani nee na wa nuuril akwaani al mutakawwinati al aadamiya wa nuuril akwaani tey leeru ko jóg mbindeef ya al mutakawwinati ñeddi aji sax ji ak nekk al aadami ko jóg aadama boo gisee mu ne wa nuur yi nag dañ koo jar ataf ko ci ayni rahmati aha maana akwaanu lati tatakawwanu shay'an ba'da shay'in wa yuqaabiluha ma baqa fi tayl adami fa al ashyaa al mutaqaddirata fi al ilmi al azali munqasibatu al qismaani qismun min ayaanu thabitatun wa hiya ma sabaqa fi ilmihi ni anna taxruju min adami al wujud wa qismun min ayaanu adamiyatun wa hiya allati sabaqa fi ilmihi أنها لا تخرج إلى الوجود وتبقى في طي العدم فإنه علمها لو أن خرجت إلى الوجود فأي حالة تتكون وبأي زمان تتكون ومنها تقع وما لا ينصب وذلك محيط بعلمه صلى الله عليه وسلم يعني صلى الله عليه وسلم boo gisee muy nekk di leeru mbindeef ya yi nga xam ñoo ko jóg nekk mbindeef ya ko jóg aadama sallallahu alayhi wa sallam bu du moom yàlla du bind dara ana tal xaq lu maana yaan
الأول فيه طلعة الحق صلى الله عليه وسلم، وهي ذات العلية المقدس بالحق، وهي ذات أيضا، فإن ذات العلية تجلت له بذاتها لا لشيء دونها، فكان صلى الله عليه وسلم له تجليات الذات بالذات وطلوعها لا عن شيء دونها، فإن السبب الذي طلعت به والذات العلية للحقة المحمدية، وتجليها له كان عن ذات العلية المقدس من الذات لا عن غيرها، فهذا معنى طلعة الحق بالحق. والمعنى الثاني طلعة الحق هو طوالع الأسماء والصفات الإلهية التي مجموعها هو عين الحق الكلي بجميع ما تفرع منها من الأحكام الإلهية والمقادير الربانية واللوازم المقتضيات ملازمة تلك الصفات والأسماء، فمنها هو الحق الكلي. وأما تم قيامه صلى الله عليه وسلم في هذا الميدان بحقوق التجليين المذكورين وتوفيته بوظائف خدمتها وآدابها جملة وتفصيلا وتكملة لمقابلتها بعبد كاملة، عبر عن هذه الإطلاق بصلاة بكرية بقبله عبدا لك من حيث أنت كما هو عبدك من حيث كافة أسمائك وصفاتك. شوف من سسم بانغ تج على طلحة الحق بالحق كنز العظم، الكنزي الكنزي كي نمبغا العظمي كدي غنجا مك. waaw ndam lu mag loole lan la xanaa magasin bi am nañ ci war a bokk li jëmee lasraar yi wal ulumi wal maarif mboolem secret yi ak xam-xam yi ak xam yàlla yi wal futuxaati wal fuyuudi wa tajalliyaati zaatiyati wal futuxaati wa sifaati wal asmaiyati wal fialiya. ndam mu màgg ma lan la ndàmbal secret yi xam-xam yi bëbb yi yi feeñ yi ci jëmm yi melo yi tur yi jëf yi. فلما كمل فيه صلى الله عليه وسلم هذه الجماعة كان هو كنز العظم. ba nga xamee ne Muhammad lii yëpp feeñ na ci moom muy lasraar yi ak ulum yi maarif yi futuxaat yi fuyood yi tajalliyaat ya sifaatiyaat ya lasmaiya fialiya foofee mu yëpp dikke ci moom nag fa kanzul azam la nag. kanzul azam waaw id bi sabi dalika tustafaadu minhu jami al matalib, lépp loo xam ne ñu ngi koy sàkkoo jëriñoo doo ko mën a mukk te jaaru ci Muhammad. wal minaxi ak may yi wal fuyoodi ak yi bëbb diiniyati wa dunyawiyati wal uxrawiya, moo xam ko ju adduna la moo xam xaji alaxira la moo xam barzaq la wal maarifi wal asraari wal anwaari wal amaali wal axwaali wal mushahadati wa tawxidi wal yaqini wal imaani wa adaabi xaduyooya. nee na sallallahu alayhi wa sallam may yi bëbb ko jug adduna ko jug alaxira ci xam-xam sekkere leer yi jëf yi mbir yi yu ñu seede yi wéetal yàlla wóolu gëm yàlla teggin ci xadara ba yëpp sallallahu alayhi wa sallam moo koy bëbbal. kon nag may kanzul azam ifaadatika waaw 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 gis nga ka moo tax adadu kun boo ko jàngee Jawhara loo ko dóor rek mu mat, maa la ko wax. adadu kun mbir moo ko jàng ci Jawhara ci ñàpp mu tooy lu garaaw garaaw yàlla da ko nangu. adadu kun rek keef ñaar fukk la nun juróom benn juróom fukk nga boole mu juróom ñaar fukk loo ko dóor mu sotti. moo tax mag ñi fi lay xamoo ñu bari duñ ko jàngale yeneen lim lañ lay jox adadu laaheeg adadu nangam ak waaye kun mooy kun rek kun mooy kun rek kun fa yakunu rek waay. adadu kun boobule mu juróom-ñaar fukki petu jawtu kamaar may naa leen ko soxla bu ngeen amati may naa leen ko waaye maa ngi ñaan nag bu leen ko ñaan te du njàpp, bu leen ko ñaan fu laabul, bu leen ko ñaanal ku ko matul, bu leen ko ñaanal lu ko matul. mani rendi ganaar waaye jërul jël jaasi waay am déet gaañi
nagit kenn du ko reye lañ seet waay lañ seet gànnaay waaye reyul nag ganaar moom moqal ci rek waaye nag jaasi rek dénk kenn du ko daggee lu dul si waay booy dagg indil si booy daaj jool la marto waaye booy wekki indil tanaaj waaye booy bënn indil maja waay gis nga ni yëf yooyu mel nag la yëf yi mel ah ni suti yi mel rek noonu la affaire yi mel waaw maanaam waaw sa itte la lépp luy sa itte te mu for ci yow rek jàng ko ca maanaam ku ko matul wala lu ko matul rek waaye yow lii sa soxla mooy sa soxla boo ñàkkoon dërëm sax dërëm nga amul tuuti na waaye mooy sa soxla jàngal ko dërëm bi faju waaye bul fekk koo xam ne ragalu yàlla du jaamukatu yàlla di nitu caaxaan dib yéeféer nga di ko ñaanal ifaadatika minka ilayka nuuril mutalsam ihaatati nuuril mutalsam ifaadatika ak bëbb sa ni ko yooyu tukkee na ci yow ilayka xalaqtahu xaalisan min shawaa'ibi naqsi wala yakun nadatuhu illa laka maqsidan wa sinaadan yi nga xam nag ni bind nga ko yow yàlla mu sell te jaxasoo la genn wàññent te jaxasoo la genn doyet i'lam annahu lamma taallaqat iraadu lxaqi bi ijaadi xalqihi برزت الحقيقة المحمدية وذلك ما تجلى نفسه لنفسه من أسماء الأوصاف واستعال ذاته بذاته موارد الألطاف فتلقى ذلك السؤال منه بالقبول والإسعاف فأوجد الحقة المحمدية من حضرة علمه فكان عيونا وأنهارا ثم سلق العالم منه واقتطعه كله تفصيلا تلك الصورة الآدمية الإنسانية والحاصل أن سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أول الموجودات وأصلها وبركته وجرت فيه والسمد منه صلى الله عليه وسلم moom daal nee na ba yàlla nammee amal Muhammad ifaadatika minka ilayka ifaadatika minka ilayka lama taallaqat iraadatu lxaq bi ijaadi xalqihi badat alxaqatu muhammadiya ba yàlla nammee amal dëgg gi te mooy Muhammad dafa fab leeram bind ca Muhammad wa dalika ma tajalla nafsahu li nafsihi min asmaa al awsaaf wastaala daatahu bi daatihi mawaad al ataaf fa talaqa dalika sual minhu bil qabuli wal isaaf foofee nag fa awjada xaqat al muhammadiya moo tax Seydi Haaji Malick ni uyuun al arwaaxi wa innahu id araada allahu nashatana wa innoo naka lu mbir tey mbir wa innoo lu mbir tey mbir id araada ba nammee laahu yàlla nashatana sos sunu abaana la feeñale noora nabi leer yonent ba alalami kay alam min nóori yi mu tugg ci leeru boppam ba nu yàlla bëggee amal dafa leeru boppam bind ca Muhammad amal na ci barke Muhammad sama maam ni bi loo teg léegi waxal xulaxlaaxi bind gi yàlla bind bindee fi baasul anbiya yónni gi mu yónni yonante yi muqaddimatul ab yër la li zuhuri ngi na may feeñu Muhammad fi aalamin la mulk wal arwaaxu ru yëpp taabiatu may topp lañu li ruuxi ñeen ruuxu Muhammad wal ajsaamu yaram yëpp taabiatu may topp lañu li gis mi ñooy yore Muhammad sama maam nee na haada lii daal dëgg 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 xaayatu karim moo daga tedd nga ifaadatika minka ilayka minka ilayka sama maam nee na inal awaalima naka aalim yëpp aalam mulk aalamu jawaloot aalamu laahoot aalamu naasoot aalamu lamri aaliha way kabe seen wa saafilaha ak way suufe seen achiatun ceeñeen la ñoo xam ni talaat fenk nañu min afdali nasami tuka ci gën ji mi neef ifaadatika minka ilayka waay waay góor gi amul moroom waay waay góor gi tëdd fi Muhammadu sañ waay góor gi la mooy waaja waay ihaatati nooril mutalsam nag ihaatati noori kay aji peeg leer ga al mutalsam kadi aji suturlu ihaatati noori kadi aji peeg leer ga al mutalsam kadi aji suturlu maanaahu al maxfi alladi balaga sha'wan saamiyan
azza al wusulu fa lidalika xafa ala gayrihi min al xalq nëbb gi mu nëbb ci mbindeef yi ku dul yàlla moo tax muy mu talsam xamoon nga fu mu ne xamoon nga fu mu ne ndax xamoon naa ko aadama sax xamu ko woon di yàlla rek ko xamoon kon nag mooy mu talsam waay cam woo noonu mu talsam ah loo may laaj bu ma déglu waay gaawal waaw noorul mu talsam huwa alkamalaatu ilahiya ma dem noorul mu talsam huwa alkamalaatu ilahiya التي سبق في سابق علمه أن يكشفها لخلقه ويطلعهم عليها جملة وتفصيلا لكل فرد من الوجوب ما يناسبه وما يختص به من أول ذو العالم إلى الأبد وكان ذلك النور المذكور مصلصم في حجاب الغيب معناه أن عليه حجبا عظيمة ليس لأحد الوصول إلى الإطلاع فأشهده الله النبي صلى الله عليه وسلم دفعة واحدة أطلعه عليه في عقد محمدية من غير الشعوطة شذوذ الإحاطة المذكورة والنور هو الطوال والكمالة الإلهية والطلاسم المضروبة عليها هي الحجابة المانعة من الوصول إلى معرفة حقته صلى الله عليه وسلم yëf ya daal yëf ya yemu làqoon denc ko nëbb ko noox ko xamalu ko kenn ku dul Muhammad dugalu fa kenn ku dul Muhammad kon Muhammad mooy nooru mu tal sama waay waaw sama maam nee na wax na nekk na foofa la di ka nga xam ni loo ñeel la ko noorul wujoodi leerug amal ga mu tal samun muy kuñum nëbb ana fuñ ko nëbb kullu xijaabin aqaama albadru min uqubin fihi li taati mawlana bil asaami kullu xijaabin aqaama albadru min uqubin waay ixaatati noori almutalsam ba di ba ñu nëbb almutalsam ba di ba ñu suturaal kullu xijaabin bépp kiiraay aqaama sax na albadru weer wa min xuqubin ci jamono fii ca kiiraay ya mutalsam lu mu fa doon nëbboog lu mu fa doon wut li taati mawlaana ngir topp borom sunu bila saami kon nag mu noori mutalsam nga dugal xaaji Malik kiiraay ya ak nëbbu ga mutalsam lu mu fa doon wut mu ni fa qudratun minnatun min qabliha idamun wa rahmatun wa saadatun li muslimi karamatun baadaha fi laddi mansilatun shafaatun wa hudan joodin wa min karami muy fukki géej mu xuus ko yiiru fukki kiiraay ak ñaar kon nag mooy ixaatu noori mutalsam sallallahu alayhi wa ala alihi salatan tuarrifuna biha iya gaa ñi seen jawhara ngoog dama ko foofu new du xal jiw ma ko assalaamu aleykum way la liqa dama ko foofu new du xal jiw ma ko assalaamu aleykum way la liqa